xibaar yi nag dañ koy door mbirum Ousmane Sonko ak ki nga xam moom di Cheikh Tidiane Dièye nekk candidat à la candidature élection présidentielle yi 2024 te Ousmane Sonko rek jiital ko mu topp ci Ousmane Sonko ci Bassirou Diomaye Faye moom mi nga xamante ne si na nag moom moo di Cheikh Tidiane Dièye nag candidature am nag Sénégalais yi ci bari rek am nañ ci yaakaar bu baax a baax ak mbirum ki nga xam si moom moo di Ousmane Sonko pour rek li nga xamante ne si ne nag moom moo di lii nii di élection yi rek Bassirou Diomaye Faye rek dina jël li nga xam se moo di raw gàttu gi ginnaaw nag sénégalais yu ci bare nag am nañ ci yaakaar bu baax a baax rek incha allah pour rek moom mii di Ousmane Sonko mu jël élection présidentielle de 24 mu jiite ko ñu ci bari daal am nañ ci yaakaar bu baax a baax moom mii di docteur Cheikh Tidiane Dièye bokk ci candidat ci